Well, yo can regular rek. Li nga matal inshallah. Li nga muñon kan doto ko muñat. Bis bu regle wo rek ma tegles ci ex. Wa yalla ba na gëna la jaay rek. Wa me say chen yep jaay. Njay. Ndey. Dekk nañ ci koñ bi juroomi at ba mu upp ko mak yow. Suñu kër yi soréwul. Musuma la fekk nga tok, mo fekk la nga tok man la nday ba jamm nga yendo. Na xamna doxo ci jamm. Musuma la laaj, musuma la nam, na xamna su ci ko baxut. Waye bobu mang ko don def yeb, sam ñu nekk ci nak la alom won. Waye nak njaay, yaangi doga na la laak. Ñoko mën me ñoo non wax ma waxi tukki. Ma sawar ci lool contant. Tax ma juk bu ko leen utal ay deureum ngir jox la ñu dem tukki. Bama demé ñu xama ma né ci yoon bobu ñu jaar wuru na bakkan mën na ci dess ma nek ci pour convaincre le pour guéné seen xel kaw ñu sama kër da na nek ci ñako mundumbe tukki bobu ñi lay wax di la ci fatte guddé ba ci suma ngot nday nday bo lay ko xélam légui nak mën na la laal doom keneen mu jig la way ñi samay doom la ñun mën ci mel samay doom lan man ma la jur yalla mo ko jox tan na wona bay mak samay doom bo def def lo bu yobul len ñu dem ñaari fan ñetti fan gisuma ñaan gisuma ma numbe xamale president la fekk fi nga nek mu jël ci la ndox dekk bi xamna amna yoon tugu lo ma meen dekk bi li mo fi ne mo war lo samay tank nañ dekk tay na mujj tay ma deg xalé ñi waxtane wax tukki genn gatoro ya sen bop bu nekk ya la convaincre ba la leen xelifay yob ne leen demo tolel pour ñu xamni sen bay bay ulen wa ok pare nga yalla bu ma pare neeg ni nga melni kuy diiw ngaka bi len len ni waratu nek li na diiw lo waxu li kel deng waxuma la dara nga fexeur fexeur melni kuy tagge jambar ni na nek tay na mudi tay ngay duggé ni sama kër mayuma lako aha sa kanam gi melni passé composé réglé sey tunu bayyi yow ya wara ñew ne dara nga djégu na ñew man ngay attaquer yow da nga jur ay nit ya man buma yobu nit la yom nak fa le ne duma fay samay nawle la fay yom nak bëgg la fay fekk sa doomi dañu wër ma maleni yob regle na ñëk tay na muñu tay deeng nga mala mala te nga jug legi genn sama kër dina jug xass nga mak lool la neex wax nga waye len di dal ko xamal ba mak samay animu comme yow ay nit ngay yob ma samay doon su dul ay nit ba mak samay une samay animu ma gardel len sa njaay bi nak sa ta nga njaay ku ne xam na ne neen njaay jaar njaay senegal dakaru njaay yeey yamo ci dakar njaay da nga bëgg jël samay doom njaay gi len ba mak samay doom te buma joge fi ci ban ci la jom pelent la man marchandise bu bax la jaay wa yow yoro lu bax nak muso jurlu yow muso melni lu bax rek ci fa muy joge la nak demal nga defar wat nak yow yiñ fi produit yeb normal ñay ndey ñay lu wex dengu buma joge wax na la su ñek ak teranga kaw donte moma ñew netali dina dem avec tir kaw ne ko nak bu ndey ñay waxe ak man te ñu suma ko mo yow la ci seen waaw xana kon man may ñu xalé yi ngay fay nak ñu la koy yeye nga len jox jooni dama ñu ñu ñoon yow jooni bo yor jox nga ko xalé yi yow xalé yi xam nañ sa marque sa lepp xam nañ ko yow loolu lay beggal jooni ngay fay xalé yi la beggal reglel bala ma ko wax say doon ñu lay xamal iya yi sama jant man nga ma fas lepp lerna oy bi nga de iya yi sama jant man nga ma fas lepp lerna ta xol man ma sax li ma fi way lepp budé ki lay fot jarul falas né ko lerna ya sama jant mat nga ma falas lepp ler lool tay ko dañ koy fowé amo benen bu bess bo ma créé li ci bi genn ko barkati dem nga né xalé da nga xam nga bu len ñakal fayda woyu gaay ki limu dac ci woyu bi nga bu ko ñakal fayda yow kenn ah wuy ma ci lo né ay ko to gaay ya ngi doxal dama ko gonn ñu waxtan tay ci ben affaire bu ndaw rek su dee am doom moom dimbale ma rek fañu nga ba sonn faju naa ba sonn te docteur nee na yaa munta am doom kon dimbale ma rek tu waxi doom
man baré na sama bop ci waxi do man ci lenen sama wajjo ju nek oro cheikh xam ko cheikh lo cheikh xam na sama wajjo da no waxtanal semaine yi rek mo am ben liguey bu mo wotal espagne fi espagne bi senegal la nek espagne oro oro la mo wotal liguey palm cheikh bisna yone nga waxa photo photo candidate wa yow cheikh sama xarit nga na ma yone ko sax xam nga man yow ndam damay wax ak yow day ñakal fayda sama te pourtant li ma wax ni c'est très important c'est très important quoi ci day amul la importance mo jog demal cheikh wutul na ma fofu ci toli toli orange 8 ma wëru 8 ju orange chaque wèr amna 1,200,000 té gis nga togaay bi fi awuma liggéey sa buma xey di taxawal légui nak ci loolu la nek ci tukki bop ma bëggoon nga lebal ma 1,500,000 ma défar ci samay kayit passeport mom amna visa bi lay règle ak yeneen kayit yi tag bi dem Espagne suma liggéey 1 mois wala 2 mois ma yoné la sa xaaliss jamm na ñoy yi dal la non na ci tontu Hein? Mais tenir le pont. Ah. Ouais, yo bec sucre yo. Yo li may seeg yow rek. Yow doy la. Sey bi may seeg yow. Di bok ak yow neeg di yewondo. Yow lo rek doy la. Ngene man na jël sama xaliss bi nga xamne ma ko liggéey. Dila ko jox yow pour nga dem Europe. Xamna da nga ne xaaral numay def ba daw sama sorcière bi parce que dafa na solo wax ju bari nga daw dem Europe. Ma jox sama xaliss nga dem def sa chirurgie. Jongo ma fep sexy fep chini ci nga wax wa yo xam nga ne so demé europe chirurgie nga fay ñëk def parce que yow rek ñëmé wa sa bop ko doom tuba bi mënu ñu la ñëmé dañu waxante deug far yow à part sénégal deuk bi à part sénégal yu ban deuk ngay dem ñu lay accepté conakry dem na fi togo deuk yi ma dem fi bari na parce que sen rabu def bi lay ndrol mo xam ñu japp ne yow la seutam nga koutani xet bu nek ngi ma ngi dajje ak mom fi ci deuk guiné yaangi di dox may dajje ak ñom cameroun yaangi dox han ivoirien yaangi dox fi ci rew pourtant xet yoy ma ngi dajje ak ñom bari guinno senegal ndax ñom suñ la dawe xam na mom mom dañ leen di jëlat exporter do ngeen ci container yobuat leen sen deuk amuñu fitu dal deug la amatuñu fit buñu dakalo yow mais duñ dal parce que yaangi bi senegal deurm yow da nga bokku ci liñuy wax nan ci sujet historique yow musée bi fa lañ la wara wér ah ki ne yow mën nga ma lepp lolu mënu ma lepp man lepp lañ fa wax non li ngay li ni mo bari ay musée bi manam mu lo dem yow fiñu défaré passeport sa karam gi moko dul nangu moko rejeter espace insuffisant la parce que dafa bari wañu tay wañu ba paré soko dem xam nga ma ngi waxé nga waxa dama lay xal pourtant tempo la ko tek dé eh del nan duti dang may label wala label kéri yo wa do deg mo na tan nga zeng ki mo deug xolam deug pa mo waxtana mo dina xamne wuyu bandey bayam